yooyu ci agsee mbooleem ñu ne amoon ci ay rëcc mën nañ ko taalabuwaat bu digal leen yool bu bëree bëree bëri faral leen ci bàkkaar yu bëree bëree bëri ngir yërëm bu ñu leen yërëm ak baax bu baax ci ñoom bokk na ci bis yooyu nag fukki fan yi njëkk ci Tabaski ñu fukki fan yi nga xam ne ci lañu nekk fukki fan yi bokk na ci fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yi gën ci at bi moom lañ wax fukki fan yi gën ci at bi mooy fukki fan yi ñu nekk ci Tabaski dañu wax ne am na ñetti fukki fan yoo xam ne asalafu saalih fonkoon nañ ko lool muy fukki fan yi mujj ci koor ak fukki fan yi njëkk ci Tabaski ak fukki fan yi njëkk ci Tamxarit fukki fan yi nag mooy ñu ci gën mooy ñi nga xam ne mooy ci Tabaski mooy fukki fan yi nga xam ne ci lañ dugg ba nekk am ci ay fan ndax sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadiis bu wér boo xam ne Buxaari moo ko nettali mu wax ne amul benn jëf boo xam ne nit ki dana ko jëf ci gën jëf ci fukki fan yi njëkk yi ci Tabaski saxaaba yi laaj na ko ba ci jihaad mu ne ko mu ne leen waaw ba ci jihaad sax lu dul nag waa joo xam ne dafa jël alalam ak bakkanam xëy na ko ci yoonu yàlla te jël si woon kooku rek naa xam ne daal kenn jëful du ko gën waaye ku weesu ku bokk ak kooku jëf bu baax bu gën doo xam ne nit jëf na ko mu gën jëf ko ci fukki fan yi amul kenn jëf ko gën kooku jiwul moom hadis bi dañuy gis ne ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ci wane mooy ngëneelu jëf lu baax fan yu njëkk yi ci Tabaski mu leeral ci ne lu ci yàlla di furee ay jëf du ko furee benn jëf du ko leen gis des ci àdduna kon boobu jullit yi war nañu ñu focus ñëw bu baax a baax ci fukki fan yi màng ko ci lu baax jëf ci ay bopp yàlla bokk na ci bopp yàlla yooyu nag tudd yàlla ci fukki fan yi ci lu bëri tudd yàlla nag li ci gën a màgg mooy jàng alquranul karim ak màggal yàlla allahu akbar laa ilaha illa allah alhamdulillah yooyu daal di ko bëri ci fukki fan yi bokk na ci jaamu yàlla yi gën a màgg ci aw juróom yàlla rek moo ko xam di gën a ci riwaaya boo xam ne Ahmad moo ko nettali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne amul benn ci bis yi bu gën a màgg wala bu gën a bu yàlla gën a bëgg jëf ci lu baax ci fukki fan yi ñu nekk ci Tabaski mu nekk ne bu egsee da ngeen ci bëri di wax laa ilaha illa allah allahu akbar alhamdulillah mbokk ci li bokk na ci ngëneel yi fukki fan yi njëkk yi ci Tabaski ci la bisu Arafa ma nekk te xam bisu Arafa mooy alhamdul akbar suñu wax añ màkk dëgg Arafa moo tax sallallahu alayhi wa sallam ñaara woon alhajju Arafa añ màkk mooy Arafa te bisu te moom bis fukki fan yi ci la nekk te mooy juróom-ñeenteelu fan te ku ne xam ne wóor bisu Arafa day far bàkkaari at li nga passé ak at yi ñu gis loolu nag day ñu sëkk ci woon ci ngëneelu fukki fan yi jëlee nañ ci hadis boo xam ne sunu nay Aïcha radiyallahu anha moo ko nettali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bisu Arafata li ci yàlla di goreel ci jaamam yi ci sawara du ko goreel ci benn bis ci àdduna li ci yàlla di goreel ci sawara ci jaamam yi du ko goreel ci àdduna ci benn bis mu ne bis boobu su dikkee moo bisu Arafa suñu borom li muy goreel ci jaamam yi léegi nga da koy xam nañ ko malaayka yi leen ko di ko puukare woo comme malaayka yi wax naa waaw yàlla lu mu namu ci ñi ngir bëri waaye bu mu bëri kon bis boobu su fekkee mooy bisu Arafa nañ ci correct ko bu baax a baax ci màng ko ci woor ko suñ ko mënee di ci jëf lu baax di ci tudd yàlla bu bëree di ci ñaan yàlla ñaar ko Arafa nag mooy laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir bisu Arafa suñ ko waxee nag mooy suñu ne juróom-ñeenteelu fan ci Tabaski kenn ku ne réew ma nga nekk sa juróom-ñeenteelu fan ci Tabaski mooy sa bisu Arafa loolu mooy li gën a wér bokk na ci ngëneel bi juróom-ñeent fukki fan yi Tabaski bokki jullit ci la bisu Tabaski bi di xewee te ku ne xam ne bisu Tabaski bi ci nekk ci ay ngëneel bi ci nekk ci aw yiw
yàlla rek moo ko xam mbokk mi doon nañ ci leeral léegi lu bëree bëri bokk na ci ngëneel yi fukki fan yi Tabaski di am fukki fan yi dëkk yi bokk na ci ngëneel di am ak gerte nga di am suñu borom da cee waat te bu la xam ne subhanahu wa taala du waat mukk ci lu màgg du gis mukk ci lu ko dëru loo xam ne ci alquran wala fajr maa ngi waat ci fajar wala yaa dina asur di waat ci fukki fan yi ñu jëm ci fukki guddi yi fukki guddi yooyu borom xam-xam yi ci gën a mag ñëpp dañoo wax ne mooy fukki fan yi nga xam fukki guddi yi jëm ci Tabaski kon waat bi ci yàlla waat rek loolu day feeñal ngëneelam day feeñal kenn nga kon ñu bàyyi ko xel bu baax di ci jëf lu baax di ci tuub di ci dellu ci yàlla di ci sarxe di ci dimbalante di ci toroxlu di dellu ci yàlla te mooy di ci lépp loo xam ne ak safaan la ndax ñu fàttali la ba tey bokk na ci weer ak suru borom yi nga xam ne dañu moytu ci def ak safaan jullit bu ne war na koo bàyyi xel mbokki jullit yi pour boobu ñaareel bi nag ba tey ngeen ci xew-xew tukki nag ay yoon sax ñu xut boobu waaye jamono la moo ko laaj ndax dëkk bi borom ba koy sanc da koo sancoon ci yéene bi sell da koo sancoon ci engrais da koo sancoon ci ay teggin da koo sancoon ci ak defaru ba faaw bi nga xam ne suñu borom dafa xool barab yi am barab yoo xam ne ñoo ko ci gënal dina ne Makkatal Mukarrama ak Madinatul Munawwara xool leen ci nit ñi am ci nit ñoo xam ne ñoo ko gënal Seydina Muhammad yeneen yi ci des xulafaa arbaa ku mel ne Seexul Xadiim xool ci jamono yi am ci jamono yoo xam ne dañu la tànn ñu gënal ko ci nit ci jamono ji ñu ñëw fa ñu jëm ci Tabaski dëkk bi ñu nekk bokk ci jiwu yi muy Tuubaa dëkk la boo xam ne bokk na ci barab yi nga xam ne suñu borom da koo tànn mu gënal ko ci barab yu bëri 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 lu tax borom moo ko ñaan mu nangul mu ko may ko waja'alhu yaa rabbi ahabba maskani fi ardina laka wa liman sani loolu suñu borom sama dëkk bi nag bokk ci dëkk yi nga xam ne ñoom la gën a sopp ci sa dëkk bi te suñu borom nangul na ko loolu moom ñëpp xam nañ ko mbokk jullit yi kon sëriñ bi ñu ñaanee woon borom yëmu ca waaye loolu yow ci xasee bi ñu tuddee Matlabul Fawzayni lépp luy tax ku fi dëkk am texe àdduna ak àllaaxira am noflaay àdduna ak àllaaxira am lu lay jëriñ ci àdduna ak àllaaxira sëriñ bi ñaanal na ko boole ñu dëkk ci dëkk bi kon ñun ñu dëkk ci dëkk bi lan moo ñu war mooy li sëriñ bi ñaanal ci dëkk bi ñu fexe nag mu nangoo di suñu loxo ñaan moom ci ay loxo lay nangoo kon nag yàlla nañu bokk mu ci nga xam ne day nangoo ci suñu loxo li ñuy nangoo ci suñu loxo nag mooy jéego bi ñu njëkk a teg mooy xëy na sëriñ bi tax sëriñ bi santoon dëkk bii ñi fexee sàmmanteel moom bu baax a baax a baax dafañ caaga dara loolu mooy lan mooy jaamu yàlla rek te ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su loolu jàngee nga xam orma ci dëkk bi am xanaa ñu booba bu boolee dëkk yi des orma doo gis sëriñ bi da cee xeroon lool fiiroon ci lool nag lool da cee fiiroon lool ci Tuubaa bi ñi ko dugg ci ginnaaw bi tamit ñoom itam ku nga xam ne di ko nañ ci nag ñoom lépp ci sàmmale yàgg di ko dégg ay bandi ñoom naa di wax naan sama bakkan laa ci teg sëriñ Sall naa wax ne seen bakkan laa ci teg ba ci sëriñ Muntaxa bi ku nga xam ne gis nga nit ñi doxee lu la def na ko ci dégg na ko fi sàndarma yi dégg na ko fi Safinatul Amaan ba mu dégg ko suñu mbokki Baay Faal yi ñaan na yàlla defal leen ci tam te bokk jullit yi nga xam ne kat dañ wax tali bi dëkk ci dëkk bi bu ràbb di fi def du dëkk kooku tali borom dëkk yu dëkk ku koy def na nga xaar sa bis na nga xaar sa bis nga xam ne du la mooy waxtu mu bis boobu dikkee kenn mu du la ko ñaanee kenn du la ko du ko séentoo yow ndax sëriñ bi da koo ñaan ci lu bëri bëri ci xasida yi benn ba yi tege ni la ko wax ne wa maskani sabbi min al fujjaari wa min al akli dimaa'in jaari sama dëkk bi yow suñu borom ñaan na ko musal ci lépp loo xam ne ak tàccoor naa ko saay saay te yàlla na leen may ndox mu bëri bëri ñu ngi naw ñu mën a am ku ne xam ne ndox mi am na lépp gëm nañu ñu gëmee na ndox mi noonu la amee nag noonu lañ war a jëlee képp koo xam ne yàlla fi dëpp koo mu teg lumière sëriñ bi
tey moom sa gis boo xam ne yow doo ko koy añee doo ko séddoo kenn te sëriñ bii toog muy sëriñ Mamadou Lamine Bara fan yii rek suñu mbokk Baay Maal dikkoon nañ ci lii fàttali digal loolu moo tax sëriñ bi nee na moom sëriñ Mamadou Lamine Bara ñu leen fàttali digal loolu bu baax ñett rek ñoo nekk ci dëkk bi mooy ñi nga xam ne ak njabootu boppam la ñuy njaboote leen ak ñi nga xam ne sëriñ bi sëriñ bi ci moom la jaare ak ñi nga xam ne ay dëkkandoo la ñi nga xam ne ak njabootu boppam lañ mu njaboote leen ak ñi nga xam ne mooy seen tudd sëriñ bi ñu leen di digal ci sëriñ bi bëgg ci dëkk bi luñ ci man nañ ko def pour ci mën a laal bi nañ ko ci laal bi ñi nga xam ne ay dëkkandoo la nga xam ne moom sëriñ leen a digal waaye sëriñ leen a laal bi ñu leen laal bi bu baax ci digalu sëriñ bi ñu fonk ko bu baax te di ko def ndax wax nañ ni kat sëriñ Abdou Lahad rahmatullahi alayhi comme ci yabalee sàndarma yi ñu ànd ak kër bu yooyu bi yéen ñi fi daal def lu baax ci dëkk bi ba ñu tudd si kër nag nga leen wax ne foofu moom jërul dem ndax damay tere amu fa kon nag loolu ngeen di leen koy fàttali bu baax xam ne dëkk bi dëkk la boo xam ne bu mas a topp ndigalul Serigne Touba la kon nañ ko ci dimbale bu baax a baax kon képp ku bëgg a nekk bokk ci waa Touba li war a nekk sëriñ te dëgg-dëgg daal mooy li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi nga fexee bokk ci nga xam ne day sotte ci seen loxo loolu daal